jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM pencoog rajo Futur Média Abdoulaye Diop ci technique bi Yacine ci wàllu digital gi ci wàllu réalisation Barthélémy Ngom ci téléphone bi Moussa Oumar Gueye nekkal ñu Tamba maa ngi lay ziar bu baax Moussa Oumar Cheikh Anta. waaw El Hadj Assane. Moussa Oumar daa mel ni sori waayu Tamba. Moussa daal moom ñaari am rek sama doom baay bi soit sori waay bi la wala téléphone bi doon bu xeetoo penku. waaw xam naa soriwaay bay tax. waaw kon Cheikh nga baal ma ginnaaw ma la ziaree ma jël Moussa Oumar ah. waaw d'accord jërëjëf Cheikh Anta Moussa Oumar Gueye. El Hadj Assane ñu ngi lay fay. Moussa Cheikh Anta ngi lay jëw fi nee na est-ce que sa bos bi du damay bañ a tudd dëkk ba nag du téléphone yooyee. baax na daal. mais no fanaanoo. sant bu wéer a wéer alhamdulilah. ay ca ñu waxtaane lii nga xamante ni toogloo na 1200 personnes déjà ñoo xam dañ leen dàqee ci fu nu liggéeyee ndax corona gi ministre du travail moo ko xamle. 1200 licenciés ah 16000 yoo xamante ni fukk ak juróom-benn junni. yu dem chômage technique fukk ak juróom-benn junni du lu ndaw donc corona gi ëpp naa xeeb. foog naa ni à ce rythme ñaanalu ma ko sekkee nag njawee ni waaye léegi ñu am ñaari weeru koor ci benn at mi waaw kon yàlla na ko yàlla gën a gaaw jëlee Sénégal ñëpp dellu ci seen activité koom-koom bi dekkiwaat Tambacounda lan mooy situation bi Moussa. jërëjëf El Hadj Assane di nuyu waale mbokk auditeur u rajo Futur Média yëpp di ñuy déglu fépp fu ne ci àddina bi fi mu ne. mën nañ jàpp ni ci deuxième vague mi ñetti fan ci weeru décembre la tàmbali woon boobu ak ñu ngi si am na ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ñeenti cas yoo xam ne enregistré nañ ko. ci diwaanu Tambacounda. ñaar fukk ak ñetti nit ñoom ñoo ci seen bakkan rot am na ci ñaar fukk ak ñeent ñoo xam ne ñoom ñu ngi leen doon faj ci jamono ji ci seen kër muy traité à domicile. am na ñeent ñoo xam ne nag seen cas xëy na moo gën a critique moo tax ñu leen di toppatoo seen wér-gu-yaram ci centre de traitement bi nekk ci biir hôpital régional bi nga xam ne docteur Alexandre Seck moom moo jiite centre boobule. lu ñu mën a jàpp itam mooy ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ñoo xam ne wér nañu ba fi mu ne nii dellu nañu ci seen i njaboot tàmbaliwaat seen i yëngu-yëngu bu ñuy xool itam ci wàllum li nga xam ne moo jëm ci wàllum vaccin yi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février boobu ak léegi nii def na weeru yàlla. ci la ñu indi woon luy toll ci juróomi junni ak téeméer ak fukk ak juróom-ñetti dose yoo xam ni dañ ko jagleeloon diwaanu Tambacounda fekk nag ñaari junni yi ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar yi ñoom dañ ko jagleel ñuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram leneen li ñu daal di koy nag dëbbal ñi nga xam ni ñoom ñoo am juróom-benn fukki at ak ñi ànd ak yeneen i feebar yoo xam ni moo demee ni jabat ak yeneen yi ni mel loolu nag bu est-ce que ñu ngi ñàkku Moussa est-ce que ñoom ñu ngi ci ñàkk gi gaa ngi dem ci hôpital di ñàkku di ñëw di ko waxante seen biir. waaw jàpp nañ ko parce que situation bi ñu jot a seetlu nit ñi dañoo gis ni gannaaw kilifa yi ci boppam xawoon nañu temme ngir ñu jëkk leen a ping loolu bokkoon na ci sensibilisation bi waaye itam ba tey yu demee ni Maka Koulibantang xalif bi ci boppam ak këru diine yi ñoom ñoo bokk ci wàllub vaccination bi ànd ceeg waa municipalité bu Maka Koulibantang waaye itam ba tey boo demee ba fi nga xam ne sax mooy ci jeexital ay bés bi ñu génn rek bi ñu yeggee ci ñi nga xam ne dañoo divisé wu woon ci wàllum politique ñoom itam dañoo mujj juboo waaye ba tey ci seen ay kàddu bi ñu ci waxee comme itam waxaale nañ ci li nga wax léegi muy wàllum mbas mi ndaxte mbas mi ginnaaw dafa nekk delloon koom-koomu réew mi ak yëngu-yëngu yi dem la yi ak dikk yi ci Tamba itam dañ koy sentir ndaxte jaar bi dem ci luuma yu demee ni jawbe dem am na ñoo xam dañuy yëngu ci wàllum secteur hôtellerie dañu ay gàllankoor am na ñoo xam ne itam ñu ngi doon xaar ay touristes yu war a ñëw loolu lépp da daan bokk ci koom-koomu Tamba ndax ak frontières yu ñu tëj yooyu yëpp dafa nekk yi nga xam ne Tambacounda da ko doon sentir directement bu fekkente ni tey si tey wax nañu dañu catastrophe sanitaire bi dañ ko lever waaye itam ba tey dañu war a relancer suñu économie Tamba itam ñoom dañuy fexe ba li nga xam ne moo fi sooxe woon ci ay ci atu yàlla bi ñu génn xool nan la ñuy relancer économie boobu noonu loolu itam daf ci àndaale li nga xam ne njiitu réew mi digg na ko nag yoon waxambaane yi nekk ci Tamba employabilité des jeunes ñu gën ci mën a gis seen bopp loolu itam dana nekk loo xam ne luy seen principale activité les jeunes de Tamba wala amu fa wala comme rek yenn diwaan yi Jakarta rek li fës Jakarta la et que même bu ñuy xool ci jamono ji ñuy wax ak yow nii temps yi actualité bi mooy ministre des forces armées mayeegum na luy toll ci 75 moto taxi Jakarta ci loolu itam ñenn ñi critiqué ko ni loolu du liggéey waaye ñi nga xam ne ñoo ko wut ak jàppandi la dañoo seetlu ni seen ay militants sax dañ doon dawalal ñeneen
suñu dawalalee ñeneen moto ba yàqu wala moto ba accidenté ñoom la ñuy solliciter pour ñu fay wala pour ñu rembourser journée léegi laata kon ñooñu di tënku ci ñeneen te ñoom amuñu ay diplôme amuñu woon yenn formation yi ministre bi wutal leen 75 moto Jakarta jox leen waaye nag li am mais est-ce que li gën a am impact ci économie nationale bi du mbay mi àll bi surtout jeunes yi nag am nañu doole macha allah ndax ci la ñu toll ñoom seen jeunesse seen kattan est-ce que loolu gën a impacté que ay Jakarta ak ay yooyu li leer mooy tey ci tey même en terme d'élevage zone de pâturage par excellence ci wàllu Tambacounda la bu ñu lu jëm ci wàllu parc bi ak fi nga xam ni yaatu na fi ci wàllu suuf li fi nekk ak Mamakunda bi ak li nga xam ne moom mooy Falémé bi yëpp ak wàllu mine bi bare na ay niche yoo xam ni bu fekkente ne tey ji exploité nañ ko mën nañu jàpp ni Tambacounda war na ko tàmbali jóge ci situation ndóol bi mu nekkee ndaxte nag bu ñu fàtte ni Tamba dafa toog ay ati yan fàtte ko ci ginnaaw donc bu fekkente ni depuis un certain temps man 2013 laa fi ñëw boobu liggéey ni fii gis naa ni am na avance boo xam ne significatif ci wàllu voirie urbaine ak ay édifices yoo xam ne jot nañ ko fi tabax ci li ma fi ñëw ak léegi laata may ñëw naka la meloon loolu aussi question la yoo xam ne tey jii daal bu fekkente ni liy soqeekoo daal ci mine yi ak yooyu ak àll bi def nañ ko niñ ko war a defee comme war na mën a suqaliku waaye nag itam bu fekkente ni relancé nañu chemin de fer itam nekk lu amal solo trop diwaanu Tambacounda d'autant plus que Tamba ville Carrefour la très bien macha allah Moussa Oumar Gueye loolu tam c'est valable pour diwaanu Thiès dafa mel ni diwaan gu ne am na ay réalité ci wàllu tënkiin wi ñeel wàllu koom sëñ Cheikh Thiès moom ku ko wax saxaar gi naam mais comme dafa bari Jakarta bu nu sañoon aussi ñu yóbbu ñëpp ci zone des Niayes bi mu gën a yaatu yëf yi xale yi gën a am ay liggéey yoo xam ni ñooy gën a ñoŋ ñooy gën a wóor sax foofu ndax Jakarta yi moom dafa naan wutal nañ leen sax saalu accidenté foofu ci hôpital ba Mar Deyim si waaw Alaaji Assane loolu moom dëgg la ndaxte fii booy xool ci diwaanu Thiès lu jëm ci wàllu yëngu-yëngu xale yi ci wàllu koom daanaka Jakarta yi fi ëpp ak ñiy jaay café Touba daanaka foo tourné ci dëkk bi yaa ngi gis Jakarta yi bari nañ fi lool jaaykatu café Touba yi aussi heure bi da nga leen di gis ñuy bàggale ci biir marché bi jigéen ñi sax dañoo dem ba dugg ci jaayam café Touba ak ay jus yu mel ne ay jus di wër ci marché bi kon nag xam ne saxaar gee fi nekkoon waaye saxaar gi daanaka maanaam yooxootul loolee tax nag vraiment fii ci diwaanu Thiès moom ñàkkam xëy moom tarda fi lool waaye nag comme Alaaji Assane li ñu ko waxee gis nga zone des Niayes wax dëgg fa yàlla gis nañ fa ay ndaw ñoo xamante ne ñi ngi yëngu ci wàllu mbay mi fu mel ni dëkk bu ñuy wax Kër Malal mu nga ci nootu guy jama da ngay ñëw ba nootu guy jama jéggi tali bu xonk bi mel ni luy dem yoonu géej foofu ay ndaw ñu bëri fa nekk di yëngu ci wàllu mbayam pomme de terre keroog sax am na reportage bu ñu fa def gis nañ ne ñi nga xamante sax ñooy ndaw ñi nee na ñoom événement yi nga xamante ne moo amoon ci réew mi dañ ko doon dégg rek xamuñu sax nu mu demee ñoom sax nee nañ Ndakaaru ña fa nekk ñoom ñëpp war nañoo mën a ñëw fii zone des Niayes am na sax benn ndaw boo xamante ne daanaka ay 25 ans la am boo gisee ay périmètres yu mag la yor nee na man je suis prêt ndaw bu toog Dakar amoom xëy boo ñëwee fii ma jël la sama tool nga di fi xam nga kooku bu ko état jàppale mu gën a yaatu ku mel noonu par exemple parce que ki neex a bëmax mooy kiy dox pas ki toog dëgg la waa Kër Malal yooyu moom wax dëgg fa yàlla bu ñu xëyee ci tool yi la ñuy nekk ba vingt heures ñu doog a dugg seen kër ñoom nee nañ sax génn sax duñu ko def pratiquement bu ñu génnee mooy meññeef gi bu ñu buddee pomme de terre bi buddi soble beeg yooyu dem marché nootu teg ko ci ay saret daal di delluwaat seen dëkk xamul sax lu xew ci dëkk bi nee nañ daal ñoom daal wàllu koom bi daal bu fekkee ne ndaw ñi am na solo lu ñu def bu ñu ñëwee Kër Malal ci nootu guy jama mën na leen jël foofu ci tool yi ñu fay bay gis nga Cheikh l'emploi des jeunes là je pense que bon c'est vrai que am na ñu nu ko dénk am na ay borom xam-xam vraiment ci liggéey bi dañ leen di dolli rek ndax xel du doy xale yi ni ñu concentré wu fii Ndakaaru ñu baal ma y a pas de sot métier quand même mais ku sañoon amati lu gën ba pare mu gën a yaatu non seulement ci sa poste gën a yaatul économie bi parce que aussi mbir aussi booy taxawal da ngay taxawal des choses structurantes pas yoo xam ne da ngay taf yëngal rek après jàll ci li ci des mais xam nga njaayum saalu darkase gerte kemb gi naaj wu tàng wi ak métit gi ak it macha allah seen lim boo ko gisee ci VDN bi ak yeneen xàll yu yaa ci Ndakaaru da nga naan bu ñu leen yóbboon ci àll bi bien évidemment fixé leen yaatal jumtukaay yi yaatal ndox mi également yaatal yaakaar. waaw ñoom loolu bokkul ci seen problème sax ndox mi parce que ñoom booy xoolee ñoom dañoo gas ay forage yooyu nag ay léegi nag sax dañ mañ bay jël ay solaire sax di ko monter waaye nag li ñu ciy dépensé dafa bari nañ fekk na nguur gi jàppale ba ñu amoon ndox kon defe naa ne dinañ mën a bay ay hectares du ñu dem di jéggaane ay fruits ay légumes di ko indi ci réew mi dëgg la fu mel ni moom ni mu mel ni Kër Malal noonu la mel ci diggante Mbaaw ci diggante fi nga xam ne mooy Mbaawaan
jàpp Fass Boye ba Jogo ba xonq yooyu. daanaka foofu ay ndaw ay jigéen ak góor rek ñoo fa nekk ci ay hectares di bay. amuñu problème d'écoulement njaay mi du am jafe-jafe tali yi baax na les voies de communication ndax am nañuy oto ak it ñan ñooy seeni clients yu gën a ràññi ko waa Ndakaaru la ñan la. waaw ñoom seen produit presque ci marché nooto bi lañ koy yóbbu. après dañ koy def ci ay camion di ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Castor. waaye ñoom amoon nañu ay problème lu jëm ci wàllu piste de production. parce que fu mel ni Kër Malal dañ daan am jafe-jafe parce que foofu ganu suuf la. te ay montagne nga doon yéeg waaye gis nañ ne temps yi avec ñi ngi fay def ay tali rang daanaka dugg na ba Kër Malal. loolu nag ñoom sant nañ ci bu baax ndaxte nee nañ biñ ci defee ay reportage la kilifa yi daal di jóg ba dafa fa ay tali dugg na ba Kër Malal. am na solo waaw léegi daal li leen def mooy li nga xam fi nga xamante ne fa la ñuy rënkee légumes yi mu mel ni ay wàllu conservation bi day yàqu seen i yoxo léeg-léeg waaw ndaxte booy demee Kër Malal da ngay gis ne pomme de terre bi dañ koo jàll def nëpp ko ci ay ñax te loolu nag commencé pomme de terre baa ngi commencé yàqu te gis nga ne pomme de terre bu fekkoon ne amoon nañ fu ñu ko denc mën naa dem fii ba Tabaski ñoom loolu la ñu wax wala transformation xam nga c'est toute une chaîne waaw ca loo laay Cheikh Anta tubaab bi duna ay jinne ay nit lañ comme ñun mais dafa am benn chaîne yëf yi du yam rek ci jël pomme de terre ba gas ko suul déedéet da ngay ji pomme de terre ba après ñu am ay usine soppar ñi ko yeneen i produit ba pare jéem a xool yooyu bawoo bitim réew yëpp ñu nuy solal si fii ñu xool nu koy wàññee et cetera vraiment stratégie la boo xam ne ñu jàngaluma kenn dara ñëpp ak ñu bari ay boromi xam-xam yu ko xam lii ma lay wax c'est un problème d'exécution xëy na d'application dëgg la moom El Hadj Assane boo duggoon ci zone des Niayes bi da ngay waaru ci yàlla li fi nekk ci ay meññeef gis nga dem nañu ba poivron bi kilo bi daanaka juróomi dërëm lañ koy jaayee boo demee diggante Kër Malal ba Nooto ba Jogo cela veut dire amuñu fuñ ko denc pomme de terre baa ngi nëpp ñuy jël ay ñax di ko ci jàll te nee nañ loolu bu leen jàppale woon am fuñ ko rënkee mën nañoo dem fii ba Tabaski mën nañoo satisfaire le marché mais fu ñu demee bay jaay pomme de terre kilo 125 te booy xool ci boo ñëwee Ndakaaru ay kilo 400 lañ koy jaayee kon nag defe naa ne loolu ñoom ñu ngi bazarder seen légumes yi te loolu lépp li ko waral moom mooy ñàkk am fuñ ko denc rek jërëjëf daal moom mooy seen problème fi nga xam ñi am yaakaar kilifa yi dégg leen ngir ak taxawu parce que loolu moo ci ëpp solo ñu lay gërëm bu baax sëñ Cheikh waaw jërëjëf en attendant sekkee nag njaween yi fare Thiès yëpp nañ daw dem Kër Malal pomme de terre baa nga fa Ibrahima Diame maa ngi lay nuyu jërëjëf El Hadj Assane maa ngi lay fay ku baax ñu ngi ziar waa diwaanu Saloum yëpp foofu ñu ngi waxtaanee mbas mi waaye njeexite yi impact ci wàllu économie d'ailleurs mbas mi moom gars yi xaw nañoo naagu tuuti ci masque yeeg yooyu mais économie bi mu sooxeel tey dañoo xëy ak monsieur le ministre Samba Sy am ay xayma ci wàllu ñu ci ñàkk seen liggéey 12000 licenciés ci Sénégal 16000 fukk ak juróom-benn junni yu nu yóbbu chômage technique toogloo leen xam nga donc loolu du lu ndaw est-ce que Kaolack yëg na ci wàllu économie mbas mi ay impact négatif. justement El Hadj Assane yëg nañ ko bu baax daanaka secteur yëpp muy tourisme muy commerce secteur boo munti xalaat rek xam nga ne mbas mi laal na ko surtout fii ci diwaanu Kaolack ak mesures yi nga xamante ne jotoon nañ ko jël surtout ci lu jëm ci wàllu marché yeeg marché à bétail yeeg marché ordinaire yi lu mel ni marché central xam nga gouverneur fii nii ba tey jii ni marché bi day tëj dimanche nga xamante ne donc loolu impact bu rëy la ci nga xamante ne ñoom ñoo di commerçant yi donc mu mel ni kon loolu nit ñi yegg nañ ko bu baax a baax rawatina surtout éleveurs yi tamit parce que ni ki barke démb rek ñoo ngi fi def benn ndaje boo xamante ne ñoo ngi doon def évaluation impact bi nga xamante ne moom la mbas mi am ci seen activités yi parce que depuis lors amatul ay marché à bétail fi nga xamante ne ay luuma yeeg yeneen maanaam tëju gi ñu tëju woon moo tax waaw bu luuma amul duñu mën a dem jëndi nag yi wala yooyu ak xar yeeg yooyu pour mun a am ndawal te ñu bëri dañuy dépendre si marché yooyu donc def nañ xayma bi ñoom nag li leen taxoon dajale moo di ñu xool ban relance dañu war a def pour daal mën a suqalikuwaat ci wàllu woowule tax na conseil national de la maison des éleveurs dégale na béykat xawma éleveurs yi fi nekkoon yëpp sàmmkat yi fi nekk yëpp pour daal ñu xool naka la ñu mën a def parce que mbas mi laal na leen bu baax a baax El Hadj Assane waaye nag lu jëm ci wàllu vaccination bi tamit gis nañ ne nit ñaa ngi vacciné wu parce que il y a de cela 2 semaines ñu ngi doon xayma rek ne lu mat 2 junni nit daal dinañ vacciné wu te li ñu kilifa yi kër docteur yi xamaloon moo di ne nit ñaa ngi ñëw di laajte di xool naka la ñu mën a def pour daal ñu mën
mën a vacciné wu. donc xëy na depuis lors yokk na bu baax a baax ñu ngi jokkoo ki nga xamante ne moom médecin chef de région de district bu diwaan bi mu ñuy xamal ne ci kanam rek danañu defal xayma bi amul woon chiffre yi fi mu nekkoon. très bien mais ñàkk yi moom gars yi approprié wu nañ ko bëgg nañ ko. xam naa lu muy gën a bari rek muy gën a yaatu incha allah. effectivement te tey sax la ñu war a def ñoom docteurs yi xam nga vaccin boobu ñuy naan Sinopharm. vaccin boobu ñaari dose na ci jël donc boobu noonu tey il y a 2 semaines docteurs yi jëloon nañ benn dose bi. keneen bi nag tey lañ koy eggali. tey la ñuy matal pour voilà tey lañ koy matale pour mu gën a mën a efficace. très bien donc tey jii war nañ daje. hôpital régional pour jël 2e dose du vaccin bi. très bien Ibrahima ni ñu ko defee ci yeneen régions yi rek la jeunesse de Kaolack ndaw ñi ñoom it xam naa foo wax rek ñu ne Jakarta lan nga gis ne daal bu nu fa investiroon wala ñu daal di fa xirtal ndaw ñi ñu am fa koom am lu ñu yóbbu ci kër yi am lu ñu taxawal seeni kër. effectivement El Hadj Assane xam nga diwaanu Kaolack daa doon diwaan boo xamante ne dañ koy duppee bassin arachidier diwaanu mbéy. donc li ñu leen di ñaax rek surtout moo di ne ñu def ay industrie yoo xamante ne dañuy transformer li nga xamante ne moom la ñuy béy fii nii. diwaan dañ fiy béy gerte. dañ fiy béy dugub dañ fiy béy mboq. li ñuy wax naan ay exportation gerte yi loolu yàgg na ay poser question boobu. est-ce que le fait que ñuy exporter gerte bi loolu c'est la solution. Pourquoi ne pas implanter des industries yoo xamante ne de transformation locale yoo xamante ne mën nañ defar diwlin defal rakkal defal yeneen xeetu produit fini yoo xamante ne li ñuy exporter gerte bi ñu transformer ko fii. d'autant plus que gerte moom dafa bari lu ko wër ci wàllu lu mën a defar yëpp diw gi saabu lu ne mën nga ko ci def saabu du ne donc pourquoi pas ne pas investir dans l'industrie industrialiser cette zone là de sorte que ndaw yi wax Kaolack ay Jakarta rek gis ci loo xamante ne ci la ndaw yi di yëngatu Jakarta kese donc am na opportunité yoo xamante ne war nañ mën a investir ñu absorber ndaw yi ñu mën a liggéey waaye ba tey ji daal gis nañ ne gars yi farloo guñ ci wàllu donc jàpp naa ne état bi bu ci jàppee defar ay industrie ay petites unités industrielles yoo xamante ne war nañ fi mën a implanté wu transformer li nga xamante ne moom mooy jóge ci suuf si ci diwaan bi et c'est bien possible il suffit d'une volonté politique et puis d'une vision est-ce que di ngay faral di wax ak ndaw ñi gis nga même arñe bi ci ñoom bëgg nañ ko ndax aussi léeg-léeg xale yi aussi du ñëpp bëgg aminu xaalis bu gaaw est-ce que gis nga ci ñoom kàttan ak bëgg-bëggu dem daan seen doole carrément boole ci nag taaxir lu gi war ndax xam nga àddina aussi ndar du xëy sotti lu xëy sotti sax nga war a tiit xanaa. oui c'est vrai ndaw yi bëgg nañ ko parce que bi ñu demee ci benn usine yi nga xamante ne ay usine de décortiquage la yoo xamante ne chinois yi ñoom ñoo ko fi def xam nga balaa ñuy exporter dañuy xolli ay ndaw yu bëri ñoo fay liggéey ay jigéen ay góor ñoo xamante ne sax gis nañ ñoo xamante ne Ndakaaru la ñu jóge am na kenn ku taxaw nañu man Dakar laa jóge nii ñëw liggéey ñibbisi pour daan seen doole très bien ne état Sénégal taxaw na ci loolu en tout cas na ndaw yi donc état bi war a yaatal unité yooyu de transformation voilà de transformation gën a investir ci àll bi foo dem ci gars yi opportunité yaa ngi fi matière baa ngi fi surtout donc jàpp naa ne à la place de ces industries étrangères là fekkoon ne am na volonté politique de l'État ñu andi ko fii nii mën naa jàpp ne ndaw yi mën nañ ci liggéey parce que centre boo dema ndaw yaa nga fa di fay liggéey c'est vrai que ne Jakarta yi nga leen di gis mais gis naa ne am nañ engouement bi am nañ volonté bi pour xam nga Jakarta yi parce que loolu rek la ñu gis moo tax dafay sës bu ñu gisoon leneen danañ ko def ku sañoon doo yam ci Jakarta di nga am lu ko gën booy ñibbi nga wàccee ay 3000 francs wala 5000 francs en plus de ça tamit fii nga xamante ne moom la ñuy duppee marché syndicat def naa fa benn reportage ay jeunes ngay gis yoo xamante ne ay unité de décortiquage la ñu yore ñii di xolli gerte ñii di tànn ñii di même okku gerte gi da ngay gis ñu koy sol ci ay saaku di koy yóbbu donc gerte dafa doon loo xamante ne y a tellement de bari nañ ngëneel macha allah ci sànni am même poudre bi sax même cette poudre là gars yi dañ koy utiliser donc amul lenn luñ ciy sànni amul leneen loo xamante ne war nañ ko ci mën a sànni ndaw yi boo leen ci en tout cas accompagner rek xam nañ ne am na
benn masse boo xamante ne war na ko mën a absorber ci ndaw yi. incha allah parce que ñi surtout bu le port tamit le port de Kaolack souvent dañuy wax bu ñu ko dekkiloon. yooyu yëpp ay opportunité à l'avenir waaw buñ ci. effectivement port bi tamit dafa am beneen problème boo xamante ne da ci kii parce que daaw en 2019 à la veille de la présidentielle de 2019 ci lañ fi andi ay barges des bateaux drac bateaux yi nga xamante ne dañ leen andiloon pour ñu wàqi port bi pour dragage bi voilà mais dañu dem ba benn instant bateau yi yóbbu leen dañ leen yóbbu sax kenn xamul fu ñu dem alors que ndaw yi loolu day naxee mbay la moom voilà ndaw yi amoon nañ ci yaakaar bu baax a baax ne bu ñu wàqee port bi def port sec bu Mbadakhoune maanaam port boo xamante ne dañ koy def ci àll bu fële bu ñu àndee conteneurs yi dem def ko genre commerce boo xamante ne ay conteneurs lañ fay wàcce yooyu yëpp projet yooyu yëpp kenn xamatul fu ñu dem donc il faut yëpp suqalikuwaat de toutes les façons pexe amatul ndax macha allah limu jeunesse bi ma gis Sénégal moom il faut ñu wut lu ko absorbé way Kaolack zone la boo xamante ne waroon nañ fi mën a kii parce que même le train bi daf fi doon ñëw fi ñu implanté cœur de ville cœur de ville le complexe cœur de ville oui foofu moo nekkoon raay nu mu tuddati gaar bi mais train bi amatul nu mu tuddati dëkku Makumba bi Guinguinéo te doon dund bu baax a baax mais boo fa demee fi gaar bi mais projet saxaar gi moom kilifa yaa ngi ci def naa bis bu sottee incha allah waaw kooku dina dekkilaat gox yu bari problème mu de l'emploi des jeunes loolu muy portu Kaolack muy nu mu tuddati raay bi loolu yëpp buñ ko muy gerte gi ki dérivé am lépp waaw voilà très bien loolu yëpp buñ ci taxawoon problème mu emploi des jeunes dootuñ ko wax incha allah dama jàpp ne y a une certaine voilà on manque de volonté politique boo xamante ni voilà les opportunités sont là nan dekkil raay bi dekkil port bi voilà mu jeex tàgg jërëjëf Ibrahima leer na macha allah Ibrahima Diamé ci Kaolack ñu koy gërëm bu baax di ko sant ni mu ko waxee yëf yi nañ ci lënkaloo manko am volonté politique bi fekk kattanu ndaw ñi macha allah ñu exploité ko je pense que loolu daal la ay ndaw di jariñ cim réew nañu jëfandikoo sunuy ndaw 9h08 ci RFM ci kanam tuuti as tuuti ay auditeurs laata ñu jàll ci programme bi ak publicité yeeg xalaas dëggantaan incha allah ak les deux principales éditions d'information midi ak une heure. organisation bu am solo boobee liggéey am na solo cim réew Maodo Ka ca Potou la yëgloo moom nee na xale yi ñëw Potou ci tool yi soble yi foofee gis na fa ay ngëneel ay opportunité loolu it ba tey pexe benn la ci pexe yeneen ci gox yu bari Sénégal macha allah jërëjëf Ka lii mooy générosité lii mooy ak yéwén yaatal lépp ñuy waxtaanee l'essentiel moytu li ñuy tënk ci àddina yenn matérialisme yenn même ba ci intégr yi nu ñu ko waxee nouvelle technologie de l'information lépp lu ci dul njëriñ ngeen ba ko ca wet ga ca jublu ci li nga xamante ni mbokk yi ndaw ñi rawatina mooy li leen ëppal solo di seen avenir ak lu koy waajal avenir tey jii nga koy waajal boo toppee internet gi di saagante que def naka su dul noonu ak di def lu yàq say jikko yoo xam ni parce que nag tool lu mu yaatu bureau lu mu neex pour ñu jël la fa dañuy xool say comportement sa colin sa waxin sa doxin loolu lépp nag boo ko suuxatul ci sa bopp defaru nekk nite ëllëg jafe-jafe daf lay topp du tàggoog yow ci mun na la yàqal ba ci sa diine ñàkk golo ñàkk ceen ga daal yàlla nañ ci yàlla musal kon nit ku ca ne war nga jël say responsabilité lu la waaye dugal nag ci xeex bañ sa réew démocratie lépp mën nga caa ànd waaye nga def ko ci xelu bañ a fàtte li ëpp solo mooy sa avenir waaw bañ a topp ñi nga xam ni seen avenir a ngi ci ginnaaw léeg-léeg nga dégg ci mag muy wax ci réew mi da nga naan kii yàlla bu ko gune yi dégg waaw gune yi yéen a moom ëllëg yéen ay avenir u Sénégal ngeen xamee kon ni boole ci fulla ju mat sëkk nag waaye lépp ci yar 88 628 14 14 asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar sëñ bi. Alaaji Asan ñu ngi lay ziar di la delloo di la jox sa wàccuwaay. jërëjëf waay kooku. waaw dama lay tuddee rek sagu Thiès. kooku Martin la wala. waaw Martin la de. ñu ngi lay gërëm bu baax Martin. ñu ngi nuyu kii waay sa reporter bu nekk fii. Cheikh Anta Diop waaw sëñ Cheikh. li tax ma gën a dugg. mooy chemin de fer bu mu tudd. oui. gis nga Alaaji Asan comme ni ko mbër yi waxee man xaalis chemin de fer lañ ma ngéntee xam nga boo gisee ma naan benn dëkk zéro gare. Alaaji Asan chemin de fer li mu loon dundal Sénégal kenn mënu ko wax daan na fay bay fay yeneen corps yu dul ay cheminots. tey dama lay jox benn misaal rek
am na benn train boo xamante ne day def ay marchandises jël ay conteneurs jóge Dakar dem ba Bamako xam nga loolu lu muy récolté 43 millions loolu rek. kon Alaaji Assane Sénégal mënut a dem sans chemin de fer. dëgg la. chemin de fer moo yor amul benn réew bu amul chemin de fer bu amul chemin de fer rek du dem. Alaaji Assane man mi ba ma bàyyee jàng. sama papa du ma dugal chemin de fer ma fay jàng métier. ba ni ma bàyyee ba ni ma nekkee nii artisan. kon chemin de fer moo yor Sénégal nañu jàppale bindoo di cheminots yi. incha allah am na solo jërëjëf Martin. am na solo ci budul dara sax daal di désengorger un peu camion yeeg conteneur yeeg njaayum port mi yoonu Kaolack bi yoonu Mali gi loolu lépp dina baax incha allah bu yembee waaleykum salaam. waaw kay ñu ngi nuyu Sénégal yëpp nag ndeysaan. ñu ngi lay fay bu baax. tey de gis nga wax dëgg yàlla. mbéy mi ci kaw gi. yàlla xam na ko buñ fexee ba waa kaw gi ñeexatuñu rek ci waa Dakar. ñu dund fa dund bu neex. courant am fa ndox am fa njub am fa sàcc yi masalan bàyyi fa. ñu defar fa ay tali ba ay fajukaay yëpp. yàlla seere na ko ku yor réew mi bu demee ba def ko rek. na ko wóor na masalan fi mu ne moom gañe na daal. waaye seet kaw gi buñ ña mbéy xam nga tey béykat yi ñoo waroon dund ci ministre yi ñoo waroon dund ci borom alal yi. mais bu fekkee borom alal yi ñooy demaat nanguwaat suuf si. ba li leen béykat yi waroon jaay ñoom ñu dellu di ko jaay béykat yi. te boo seetee ñu am doole daanaka ba tey ñun ñoo leen yenu daal. ñun ñooy fay juuti ñun ñooy fay taxi ñun ñooy fay lu ne. ñoom seen contraire bee waroon a am. waaw kay. fekk ku nekk di ci yor bureau. ci yor tool bi di dund ci yow di yor xaalis. ba fekkoon ñiy béy tey ku leen gis ab ku dem béy rek dañ koy ñee. bu ko defee mbéy mi dina am solo bu ko defee li ñuy béy tamit ci dëkk bi. ñu di ko dundee. dëgg la bu ko defee loolu masalan dina am solo lool ñu fexe képp ku nekk ci àll ba. comme sama classe nga xamante ne bi seen suñu bàyyi fa la ñu nekkoon fa la ñu juddoo. ñu fexe defal ñu ay titre foncier. ñu mën fa am suñuy forage mën fa am suñu lu ne. te am luy politiciens yi am lu ñuy dundee. ñu bàyyi ko kenn mënta ngénteel nit ñëpp. dëgg la kenn mënta ceetal nit ñëpp. képp ku amul soxla. boo jëlee lépp jox ko ki am soxla nga jox ko lu doyut. mais loolu masalan du baax. dëgg la nga baal ma ci am na solo kii rek. nga baal ma yow it nga daaneel rek waaw. ministre Ndeye kii rek wax lu dama koy ñaan rek Ndeye Saly Diop. damaa bëgg moom itam comme que moo yor affaire daara yi xale yi. am ñum ñu jëlal mu yóbbu leen ca centre ya. mu dimbale ñu ngir yàlla. li Sénégal laaj tey di jàmm. xale yooyu ñu delloo ñu ko ñu jox ñu centre yi wala ñu autorisé yi ñun ñu defar centre. nga xam ne taalibe bu ñu jàpp dinañ ko yóbbu suñuy centre. ñu jubbanti ko delloo ko sëriñam wala ay waajuram bu fekkee xaal bi loolu la laaj. yàlla defar Sénégal. amiin yaa rabbi jërëjëf jàppale Sénégal fuutankooɓe woto jampoɗe makkital mballe makkital. Ablaye waaw loolu de defe naa ne message bi il faut que ñoom Seydou Nourou ba ñëw tekki ko 88 628 14 14 Ablaye allo. waaw El Hadj Assane. kooku. Cheikh Sall dëkk Baba Garage di wootee Touba. waaw Sall bisimilah. yaa ngi ci jàmm bu baax. ñu ngi sant yàlla bu baax. ah ñun suñu yoon bi ba léegi ñoo ngi ci dige yi ñoo ngi diglu ba léegi. waaw waaye nag ci problème mu emploi des jeunes boobu ngay wax. yaakaar naa gouvernement yi dañuy nax nit ñi li ñuy naxa nit ñi mooy état mënta jël xaalis du ko jox ay nit pour muy dem état li mu man mooy créer des conditions favorables idoires ba nga xam ne nit ki tey boo ko joxee xaalis dina mën a réussir parce que réew boo xam ne tey boo bàyyee soble mu yàqu boo sàmmee sa meew daara gi dañ koy tuur réew boobu tey boo fa liggéeyee condition yooyu demu tey boo ma joxee 10 millions pour ma dem sama dëkk Baba Garage bale tey bu ma fa liggéeyee tey ba am fa fan laay jëlee yoon amul benn yoon boo xam ne mën naa fa jaar porté ko donc loolu ñuy wax nañ bàyyi di nax nit kon yow da nga bëgg état yore wàllu condition yi indim xëy jumtukaay yi mu tëral jumtukaay yi maanaam mu def yëfi état après nit ñi tam daal di yëngatu nag jóg dem yëngatu très bien voilà bu toog ca dëkkam ba gën a sori bu
koy dee sàmm lépp dina am condition yoo xam dina ko mën a transformer. dina mën voilà jumtukaay yi na ko état lijjanti. nanu def audit ba pare lañ soon jotoon a dugal. ndax àgg na ci nit ñi ba pare ñu soog a xoolaat leneen lu ñuy def. dëgg la ceeb yi ñu doon wax nii rek. am na solo tam audit yi waaw. état doon joxe ñaari saako lañ ba am. dañ caa gert maa ngi dëkk bu ñuy wax cagal. donc état bi il nous faut excuse-moi du terme mais il nous faut plus de sérieux pour ñu mën a kii man mii di wax ak yow jeune la mais du ma taxaw fii mukk di la wax li lu ci personnel lu ñu bokk rek. oui suñ tali yooyu tamit ñoo ngi ciy interpellé monsieur le ministre mu jàppale ñu ci parce que dig nañu ko. yàgg na trop plus de 8 communes. 80 ans ñu toog di xaar vraiment loolu ñaaw na trop. doy na waar. man daal bëgg naa officiellement état Sénégal wax ma lu tax Baba Garage googu tali yi mënut a egg daal man bëgg naa ko xam vraiment officiellement nag laa wax parce que mënuñu 80 ans ki 100 ans mais toujours même tali bi rek la ñu wax ci réew mi nag quand même loolu nag dafa rafetul sax 88 628 14 14 wax na lu am solo ci wàllu koppar yi jot a dugg ñu koy càmbar di auditer xool ndax ñi ko yore ak ndax ñi ko yore ko war a yor ensuite nees di def ba délesté wu état day délesté wu président ci moom sax daa war a délesté wu am na yu bëri yoo xam ni dafay tardeel njiit ci bu urgence amee jamonoy urgence lu ne këtt ne jonn lu ne këtt moo koy faj du wax ju bëri ki séminaire ak ndaje yu bëri ak ay collaborateurs yu bëri yoo xamante ni waaw déjà Sénégal rek on est d'accord sur rien loo fa wax ni teg ko teg fa leneen ñu ñëwaat ci sëñ bi woote avant sëñ Cheikh Sall mooy ki poser la question foncière aussi waaw bu ñu bëggee bàyyi aussi il faut que ñu am doole arrêter di noggatu pauvre yi waaw boo dugg ci réew mi ci suuf sépp yenn yi moom ñàkk kersa la sax faf jël ndab li jël ceeb ba jël ndawal gi ba jël muccaat yaag yëpp bàyyi nit ñi ak ndab yi loolu état war na fexe ba ñooñ di ko def ay boromi alal ay privé ak ku mën a doon àll bi waa àll bi vraiment di am sañ-sañ ci seeni suuf c'est ça la justice 9h18 Abdoulaye jërëjëf Yacine na ko noonu Barthélémy ak yéen ñu doon ànd ak RFM ñu ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm 10h incha allah ndaje mi nuy faral di def ak yéen ak waa ministère de la santé waxtaanee tolluwaayu corona